poussière maanaam pënd moo ko faggal ba muur ko ba gisatoon meloom meloon jamono woo wëlbati ko ëff ko wala nga fëgg ko mu dellu melaat na mu meloon ñetteelu xol bi mooy xol bi suñu borom tabaraka wa taala misaal mu ne ka miskaatin fiha misbaaxun al misbaaxu fi zujaaja zujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajarati mubarakatin zaytuna moo di xol bi nga xam ne dafa mel ne askar maanaam biddiw bu yanj boobu nga xam ne dafa leer nañ ba boo ko jegee woon jàkkaarloog moom leer gi dafa mel ne day fatt say bët dootoo mën a xippi xol boobu mooy xolu borom daraja yi gën a kawe yi gën a jege suñu borom ci biir waxtaan wi daañu dem ci seeni melo xol bu njëkk bi moo doon li alquran di wax aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'din idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al illahu lahu nuran fama lahu min nur mooy xol bi nga xam ne dafa lëndëm baraw ku lab ci géej ci guddi lëndëm wax set muy taw lëndëm da ngay nekkee xol bu mel noonu wala di ko raw mooy xol ba ñu bind borom ngir safaan ba wal iyaadu billah kooku taxul ñuy wax ku ne xam na ne fàttaliku dafa am njariñ ndax alquran daf ko digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina na ngay fàttali jaam ñi seen ëllëg di leen fàttali seen borom di leen fàttali yoon wi jëm ci texe wi leen jëmee ca àjjana ndax fàttali ak waare day jëriñ ñi gëm day raxas seen xol am na bindeef yoo xam ne bëgguñoo dégg dëgg waxtu woo waxee dëgg seen xol fat ni alquran misaale waa ji nga xam ne xolam njub du ko tàbbi ba ne seeni xol mu ngi demee ni xëtëru waa ji nga xam ne yéeg na ci kaw asamaan ba weesu couche atmosphérique bi nga xam ne moo amee oxygène bu borom noyyee ca foofee nga xam ne amul atmosphère ni xëtër yooyu kamañoo mel ne der wu ñu sànni ci taal bu ñu tuddee lu jëm ci yàlla noonu la xol yooyu di tayyeele noonu la ñuy amee lu leen naqari noonu la ñuy fote noonu la ñuy étouffé ñooñu ñoo waral Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne min an-naasi man yamut nisfuhu wala yanzajiru nisfuhu al-axar am na ci nit ñi kopp bu genn wàllam deewoon wet itam du tax genn wàll ga ci def mukk jajju dellu si ci boppam wala mu fàttali ko ëllëg te adduna ñaari yoon ci soqee jëm ci kër goo xam ne du gent mukk ñaari yoon yi wii moo jëm àjjana wii jëm ca safaan ba ñaari yoon ñooñu nañu mel yonent bi nee na xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati àjjana ay cibee la ko peeg maanaam ay naqar ak i tiis ak i metit safara bànneex a ko peeg yoon safara mbëg rek la ak bànneex waaye mu ngi mel ne mànd moomu nga xam ne dañ koo sol ak lu bon wala posen wala safara ba mu bëgg àgg ci bunt ba ñu sotti ko lem ba mu fees da ngay dëtam ci lem gi di naan ba àgg ci musiba ma rek te doo wàññi ko àjjana it mel ne mbànd moomu nga xam ne dañ koo def lem ba nga xam ne tuuti des ci bunt bi ñu fatte ko lu naqari lu wex xam ne kon muñ rek mooy jàlle doomu aadama waaye lu mu ko jëndee jar na ko wa an laysa lil insani illa ma saa yàlla nee na doomu aadama amul lu dul la mu jëf ëllëg rek a koy jëriñ moom rek lay fekki waxtu duggee ci bàmmeel jëfam la fay fekk bu dekkee jëfam lay dajeel ca bis ba ñuy daje muy juróom fukki junni at yi suñu borom misaal doomu aadama yépp daje ci benn pàkk bu leer nañ bu tàllalu amul ëkk amul tund ak xur amul fu kenn làqu jinne yi wër leen fukki sàppeek ñaar malaayika yi ñëw wër leen fukki sàppeek ñaar ñu ñoddi jant bi ba muy waajalaal bopp yi yuur yi xet bu keroogee doomu aadama jëfam ji mu jëfoon mooy li koy sowe nee na yasma'u l-insaanu yawma idin wala yashrab bis boobu nit dana mar te du naan doomu aadama dana rafle te du woddu dana xiif te du lekk da nga gis ku sonn te du noppalu